mbokk internet yi ñu leen di char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di like vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaar yi koy tàmbalee ak loolee ñu naan BAL bi nga xam ne bi mooy ñeenteelu édition bi kon voilà zone conférence Sahara kon jàppale AS Douanes nag dafay mujj nërmeelu devant ndaw Nigéria yéen mooy River Hope 77-68 kon Gabrouz yooyee nag dinañ jongante seen ñaareelu match ce dimanche nag contre US Monastir le club tunisien boobee. ñu bàyyi wàllum basketball àddu ci li nga xam ne kat moom mooy 22e journée bu Ligue 1 bi tàmbali nañ ko sa samedi 4 mai ci noonu Jàmbaar ak US Ouakam mujjee tembo 0 bi partout Dakar Sacré-Cœur mujjee doxandu ci kaw les Samba Linguère ñeenti bal ci dara. jonte ñu ndar ko wéyle sa dimanche ñu gën cee nemmeeku AS Gorée Jamono Casa Sport ak AS Pikine Sonacos Stade Mbour Guédiawaye FC Génération Foot waaye jàpp ne fa fayee Sadio Mbow Ngor nag masi bii ñu bëri moom lañuy xaar Jaraaf contre Teungueth ndax buñ soxandikoo ci classement bi Teungueth moom dafa gën wala boog dafa bëgg sànni Carabasse ndax bés bu dóoree voilà dina rawee Jaraaf comme ni nga ko fësalee 10 points ca classement ba alors que voilà nag bu Jaraaf amee ndam moom dina ñëw à 4 petits points de Rufisque comme ni nga ko fësalee kon joonte boobee voilà ça sera un match capital pour xam voilà kii nga xam ne mooy gën a jekkandi pour gàddu loolee di raay bi. waaye comme ni nga mooy ka ndam de ci réew mi lay des ba tànnakat fair play donc de moom lañ sàkku ci suba te rawatina jour yam ñoo war a montrer le bon exemple bu defee voilà ñu mën ko jogante ci jàmm. ñu utali foofu ci Arabie Saoudite jàppale ci Saudi Pro League bi club bu Cristiano Ronaldo bi ñoom ñooy mujjee daan juróom benn bal ci dara ak ci noonee moom mbir mooy le CR7 moom dafa amal loole ñu naan triplé kon boobe mooy 66e triplé ci carrière am comme ni nga ko fësalee désormais am na 52 buts ci 52 matchs yi jogante ci saison bi kon kenn du moom waaye que dire de Sadio Mané bi nga xam ne jàpp leen bu baax moom dafa amal ñaari passes décisives ko aussi moo amal benn bi comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi. ñu utali foofee ci Angleterre àddu ci ki ngeen mooy Erling Haaland bi am seen ndam bi ñu am moom dafa amal quadruplé mooy que ñeenti bi ci 54 minutes yi nga xam ne joŋante na ko face au Wolverhampton kon ñi ngi fësal 25 bi 28 matchs yi mu doxal en première saison pour le Cyborg. xam ngeen ne ki nga xam ne mooy Roy Keane bi nga xam ne daloon na ci kawam jàppale bañ ko laajee question boobu vraiment li mu wax mooy que moom toppatool kookee di Roy Keane lijjantiwu ko sax voilà moom di ko ñor mooy kat mu def wareefam ci terrain bi bu fekkee Arsenal bi am aussi ñu ngi jëlanteeg mbagg avec les Sky Blues voilà nag la fin de saison vraiment s'annonce vraiment palpitante ci noonu ñoom ñooy daan Bournemouth ñetti bal ci dara bu Bukayo Saka la 45e Trossard 70e Declan Rice moom mu dugal 90e plus 7 ginnaaw gi jonte mu dem si bu rek ñu tàmb ko am di match comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi ek nag benn club bu encaissé plus de 100 buts ancien club bu Iliman Ndiaye biir mooy Sheffield United ñoom ñoo ko njëkk am jàppaleen nag voilà nag ñoom encaissé nañ lu mat 100 buts ginnaaw gi sax ñoom ñi ngi fësal ne relégué nañ leen championship bi bu fekkee relégué nañ leen kii biir mooy Ipswich Town ñoom kat yéeg nañ ci English Premier League bi club boobee bi nga xam dafa jógee ci national la bokk ci Ligue 3 bi ñëw ci Ligue 2 bi actuellement ñu enchaîné ñëw ci Ligue 1 vraiment kon ñoom amal nañ travail bu mucc ayib jàpp leen bu baax kon classement final bi nag ginnaaw gi bañ doxalee 46e journée ci li ngeen mooy championship bi kon jàpp leen bu baax kon club bi nga xam ne moom mooy Sheffield United ak club boobu di Ipswich ñoom kat voilà yéeg nañ ci li ngeen moom mooy Premier League bi fekkee Leeds United Southampton West Brom Albion Norwich City ñoom dinañ jonte loolee di playoff pour accéder ci la nga xam ne mooy Premier League bi. dañuy desandi foofee ci Angleterre ndax kat ki nga xam mooy Pochettino moom ëllëgam leerul dara dana fa desandi wala boog dina fa quitté jàpp leen bu baax nag ci noonee buñ soxandikoo ci team tool ñetti coach yi kat voilà ay candidat lañ pour ko defee ñu mën ko tout en cas où dañuy dàq kat technicien argentin boobee muy Hansi Flick Roberto De Zerbi de Brighton Ruben Amorim de Sporting de Portugal Chelsea nag neen dañoo mbébét signeel ko kii di pot ci polonais bi ngeen mooy Szczesny bi mi ngi doxal fa ci Juventus cet été Toto Juve mu fësal xibaar boobee Tottenham kat noppee nañ kat bara nag bu fekkee am nañ koppar yu takku ci ñi may bëgg lim ni ñu jaay leen Richarlison Pierre-Emerick Aubameyang Emerson Royal
buñ soxandikoo ci The Telegraph Bayern Munich ñoom nee nañ kat ñi ngi xalaat bu baax kooke di Erik ten Hag bu ko defee mu doon seen entraîneur. Bild moo fësal xibaar boobee. toujours Bayern ñoom kat am nañ bébé ne dinañ jëlante mag yenn ci club pour dalal kat l'expérimenté joueur portugais bi nga xam ne mooy Bernardo Silva ci DT Sport moo fësal xibaar boobee. ñu desee ci Angleterre Gabriel Jesus nee na noppee naa kat wone wala boo xëccu palaasam foofee ci Arsenal bu ko defee voilà nag mu wane de quoi il est capable moom. pour rappel blessure sonaloon na ko Johnson moo fësal xibaar boobee. ek nag football transfert ne Brighton Crystal Palace intéressé wu nañ lool ci ku ñu naan Reiss Nelson benn jeune milieu terrain la bi nga xam ne jàpp leen bu baax. Arsenal mën na ko jaay bu baax a baax voilà ci koppar yi may bëggale mooy que 30 millions d'euros comme ni ko fësalee ek ñu utali fa ci Espagne remontada da Girona face au Barcelone ci derby catalan boobee ñoom ñooy mujjee daan ñeenti bal ci ñaar kon jàpp leen voilà sans une victoire di Barça ce soir loolee mooy tax Real officiellement champion d'Espagne comme ni ko fësee dinañ ci ñëwal. waaye bu fekkee Girona ñoom qualifié nañ loolee di Ligue des champions ek guléet ci seen taarix jàpp leen nag Barça ginnaaw gi kat bañ leen daanee voilà mën naa nañu remontada leen métti na loolu yéen ci suba tee rawatina kii nga xam ne mooy Xavi mu nekkat seen ñeenti machine doxal yëpp contre Real wala ba Girona ñoom ñooy dominer waaye nag à la fin voilà ñoom dañee ni daan mooy kat dañuy lajji ba tax na kat erreur yooyu ñuy amal kat war nañ ci jàngat amal ci jàngat bu rëy rëy waaye kenn mooy Laporta moom kat mere woon na lool ay ndawam jàpp leen bu baax ñi ngi fësal ca adversaire doon na yuuxu nag comme doon yuuxu loolee nag mooy la grande question est-ce que Zori la waaye li leer ba leer mu nekkat loolee mënul nekk ci ay kàddoom ndax kat nga mën ñu remontada la voilà nag loolee vrai humiliation la Diario Sport moo ci indi ay leeral ek nag foofee ci Real de Madrid bi nga xam ne voilà ñoom ña ngay wéyale seen yoon ñoom kat ñooy daan kadek si ñetti bal ci dara li ngeen mën a jàpp ki mooy Bellingham ginnaaw ba mu dugalee 2 minutes mu dugal jàpp leen bu baax boobee mooy 22e bi yom di passe décisive kon kenn du doomu anglais boobee Thibaut Courtois moom ñëwaat na ci noonee voilà nag kii nga mooy Ansu Fati mu ne voilà ko di portier Belgique une pièce très important kon kat ku am solo la pour ñoom ba tax na fi ko soxlaa dina wane boppam jàpp leen boppam moom dafa amal loolu lay ñuy wax clean sheet et que grande question baa ngi nii mooy que question bii lañ sampu est-ce que kat kooku di Ansu Fati dafa war a continuer ak Lunin wala boog dafa war a dugal kii nga xam ne mooy Courtois bi nga xam ne voilà quoi qu'on dise c'est le plus expérimenté waaye toog na lu yàgg doxalul waaye li nag loo ko mën a waxal aussi mi ngi def ay jéego ci ay performance kon Real boobee mooy seen fanweer ak juróom-benneelu raaya ci li nga xam ne mooy Liga ek kooke di Florentino Perez désormais moom mooy président bi moo ëpp ay trophée nag voilà comme ni nga ko fasel avec 34 trophées kon kenn du moom ek ki nga mooy Ansu Fati léegi dépassé nag kii nga xam ne moom mooy Zinedine Zidane en terme de trophée en tant qu'entraîneur waaye loo mën a waxal Zidane vraiment c'est une légende waaye moom mii mooy Zidane ginnaaw ba mu doxalee lu mat 263 matchs am na 11 titres ek le technicien italien 286 matchs am na 12 titres. tàmmoon nañ ji gàddu loolee ñu naan Bundesliga bi voilà mën naa ne lu mat fukki at ak benn waaye loolee voilà Bayer Leverkusen moom moo ko dindi waaye teewul benn yoon doon nañu wéyale seen ay joonte Stuttgart moo leen dalal ñooñee de Bayern dal leen ñetti bal ci benn ek une première défaite voilà nag Stuttgart daan leen seen stade boobee depuis 16 ans kon ndam loolee lu am solo la pour rappel ñoom qualifié nañ li nga xam ne mooy Ligue des champions ek ñoom ñëw nañ à 2 points de Bavara ñi xëcc pour jël ñaareelu place bi nga xam ne voilà nag buñ ko jëlee dina leen maykat ñu placé wu ci li ngeen mooy tirage au sort pour Ligue des champions ba tax na loolee lu am solo la pour ñoom. ci joonte boobee li ngeen mën a jàpp ki ngeen mooy Rafael Guerreiro moom kat dafa quitté sa équipe yi ci noonee voilà nag dina jafe lool mu doxal contre Real de Madrid muy soxandikoo ci seen directeur sportif. keneen ki nga amee na gaañu ñu naan Xavi Song bi nga xam ne voilà benn milieu la. mi ngi doxal fa ci Leipzig kon moom dafa amee luñ naan ligament croisé antérieur ci genou gauche boobee ci noonee voilà nag dina uute loolee li ngeen mooy Euro bi ak PM boobee di Autriche voilà un coup dur comme niñ ko fësalee AS Monaco sans pitié devant Clermont ñeenti bal ci benn lañ daan avec ce succès nag les coéquipiers de Krépin Diatta ñoom assuré nañ terminé ci top 4 bu Ligue 1 bi comme niñ ko fësalee Krépin Diatta mu wane match bu mucc ayib comme ni nga waxee voilà nag l'impression que ñu retrouvé Krépin Diatta bi nga xamoon voilà quoi qu'on dise ginnaaw bi mu confirmé ci CAN bi loolee lay wane ak club boobee ñu leen di dëppale léegi Monégas
kon voilà nag ginnaaw gi jàpp leen ba mu bañ ko dugalee mu doxal jàpp leen boobu mooy 95e match avec AS Monaco mi ngi gën a jege nag Sénégalais bi mu ëpp lu mu doxal ci club boobee muy légende bi mooy Roger Mendy bi nga xam ne am na fa 115 match mu dugal 6 buts pour rappel Krépin am na 8 buts waaye kenn mooy deuxième Sénégalais le plus capé foofee ci Monaco mooy Jacobs avec 106 match mu amal benn but ek nag keroog moo voilà ñu ngi gën a jege ñu relégué leen ci li ngeen mooy Ligue 2 bi waaye loolee voilà nag li ko retardé mooy défaite bi nga xam ne Metz am na ko nag devant club bi nga xam ne moom mooy Rennes 3-2 ki nga xam ne moom mooy Amady Diallo moom jot naa dugal comme nuñ ko fasalee ci këru xibaar yi kon ci ñaareelu pàcc bi naam clubam boobu mi ngi jafe-jafe waaye moom mi ngi wane boppam de même qu'un certain Sadibou Sané mi ngi fësal ki ngeen mooy vraiment Mory Diaw mérite mieux talent bi am na ko voilà muy doxal ci club boobu naam xaatimoon na contrat nag waaye nag ñu ngi ci yoonu nag doxal ci Ligue 2 bi espérons que club yi mag dina ñëw jënd ko ñu ngi wax ci Sadio Mané bi nga xam ne club bi mooy Galatasaray nee nañ bëgg nañ ko lool bu ñu soxla ko ci firi waaye nag ci retraite international moom mi nga mooy Sadio Mané mi ngi indikat ay tontu jëm rek ci benn page bi nga xam ne voilà nag bëgguñu tudd tur bi voilà ndax ñooñee bës dong lañuy chercher ci li nga mooy internet bi ba tax na kat ñoom lii dong lañ bëggoon Sadio Mané nag indi na leen kat ay tontu mu ne voilà bu ñu fàtte mukk kat jamono atum 2017 bañ ko doon wooye Samba Alaar mu ne loolee nag dafa bokk ci wàllu football voilà football moo ni mel ñenn ñi dinañ wax lépp wax ci li nga xam ne mooy sa âge ak yeneen yi aajo kat ci say mbir waaye kat saay booy dugal kat loolee yëpp dañ koy fàtte du samay kàddu Sadio Mané mu ne expérience bi nga xam ne am na ko tey voilà nag mën nga pointé di doigt loolee voilà nag am na ci habitude kon loolee voilà du ko fergeñeente comme ni koy waxee ci ay kàddu mu ne li leer ba leer mooy que li nga xam ne mooy wareefam dina ko def ak rawatina ak pays bi nga xam ne mooy Sénégal kon moom lu mu mën yëpp voilà dina boole dooleem bu ko defee mu doxal avec le cœur voilà ak pays bi nga xam ne moom la gën a safoo di Sénégal ak jàppale kenn mooy Boulaye Dia Sky Sport mi ngi fësal voilà Lazio ñi ngi baral seen jéego nag pour mën ko dalal xam ngeen ne ñoom lañu relégué ci li ngeen mooy Série B bi mooy Ligue 2 italienne bi ci noonu voilà bëgguñu ko bàyyi muy doxal ci ligue boobu dañ ko bëgg dalal ndax kat li mu wane saison bu 2022-2023 lu muccoon ayib la ci noonu voilà ñoom kat noppeew ñu na voilà di ko seetaan kat muy doxal ci Ligue 2 boobee ndax talent bi nga am na ko voilà nag la bu mu dem mën na ko confirmer ndax saison bi manque de confiance donc ak jafe-jafe yi doxoon na ci clubam boobee loolee mooy tax voilà wanewul boppam gars yi ñu yemale fa xibaar di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.